activité. kii benn borom kër la bu amoon ñetti jànq ci këram ñu ko doon liggéeyal mu war a dem benn tukki mu woo ñetti jànq yëpp ne leen dama war a dem benn tukki bu yàgg te sori wante balaa may dem kenn ku nekk ci yéen dinaa ko jox ay talent ak may lay firi waaye fii mën nañ ko firee xaalis bu dee ci jamono yi benn mbindaan bi mu jox ko juróomi 10 000 francs muy 50 000 francs keneen ki mu jox ko ñaari 10 000 francs muy 20 000 francs ñetteelu mbindaan bi moom mu jox ko benn 10 000 francs bi mu leen joxee kenn ku nekk som boobu mu ne leen kenn ku nekk na sàmm li mu ko jox bu mu ko sàgganee mu dem sa tukki ma ginnaaw loolu bi mu demee ki mu joxoon juróomi 10 000 francs yi muy 50 000 francs moom dafa jël xaalis bi dem sa marché bi di ci commerce ba mu mujj doublé li ko njaatigeem joxoon léegi am na 100 000 francs beneen jànq bi mu joxoon ñaari 10 000 francs yi muy 20 000 francs moom tamit dafa def la même chose moom tamit liggéey na si li ko njaatigeem joxoon léegi am na 40 000 francs ñetteelu mbindaan bi mu joxoon 10 000 francs moom bi njaatigeem demee dafa jël xaalis boobu wut ay mbuus def ko ci lem ko ba mu jekk mu gas ba mu xóot mu suul ko denc ko moom jàpp na ne na ngeen sàmm li ma leen jox ki ko seen njaati gi wax mooy denc ko fu wóor ba dara du ko laal bu njaati gi ñibbisee mu joxaat ko ginnaaw ab diir njaati gi ñibbisee na sa tukki ma mu woo leen ñoom ñetti ñëpp di leen laaj kenn ku nekk lam la joxoon ana na ko sàmmee ki mu joxoon 50 000 yi moom ne ko li nga ma joxoon pour ma sàmm ko dama dem si marché bi di ci commerce ba tey doublé naa ko léegi nekk na 100 000 francs mu laaj deuxième jànq bi mu joxoon 20 000 francs yi kooku tamit tontu ko la même chose li ko njaati gi joxoon liggéey na si ba mu doublé léegi am na 40 000 francs jànq bu mujj bi moom bi ko njaati gi laajee ana li ma la joxoon mu dem suli ji xaalis bi fa mu ko dencoon ñëw joxaat ko njaati gi ne ko li nga ma joxoon mi ngi nii dara sensé wu si njaati gi wax ñaari jànq yi doon dem sa marché ba di commerce ne leen li ngeen def baax na lool mën ngeen a jël xaalis bi ak li mu jur yëpp ki liggéeyatoon dara moom njaati gi nangu 10 000 francs yi jox ko ñaar ñee nga xamante ne ñoo doon liggéey mu mujj yorul dara histoire bii nag buñ ko nettalee ñu bëri duñ sawar ci nim jeexee ndax dañoo jël ci ko am lu tuuti jox ñu am lu bëri récompense yi nekk si dund gi du jëm si ku gën a ñàkk saa su nekk mais si ki ko gën a mérito la jëm liñ mën a jàngee si histoire boobu mooy bu la yàlla mayee ay talent moo xam benn talent la moo xam téeméeri talent léegi ci sa responsabilité bopp la des nga exploiter talent yooyu loolu mooy tax nga mën a soppi dërëm def ko milliard soppi gàllankoor def ko opportunité moo xam léegi la wala plus tard kenn ku nekk war ngaa liggéey loo sa xam-xam li nga xam tey li nga yëg si sa biir potentiel la si yow pour nga réussir waaye balaa dara xew faaw nga def activité boo amee ay valeurs yu baax yaa ngi si yoon mais fekk valeurs yooyu liggéeyloo woo ko si ay lay rek ngay dëkk abonne-toi like partage boo yaakaaree ni li ñuy def am na njëriñ nga partage ko képp koo yaakaar ni mën na koo jëriñ kun fi salaam